mu ne bépp pas-pas bu dee pas-pas yonent yi ak sahaaba yi yàlla buñ ko fas yaa rabbi yàlla nañ xam seen xaqi da ñoom xam seen limaan xam seen jub yaa rabbi xam seen xam ak seen xammee yaa rabbi yàlla yàlla dàqal ñu bépp gàllankoor mu ne yàlla yàlla dimbali ñu mu ne yàlla buñ wàññeeku mukk yàlla buñ wàññeeku mukk yàlla yàlla dafa yokkute daa yi man yokkuteeg saayir ay yokkuteeg baatin yaa rabbi mu ne yàlla yàlla mosuñ feebar yi xew ci jamono mu ne feebar yi téye cër yàlla yàlla mosuñu ci yaa rabbi yàlla yàlla mosuñu tension mosuñu ci jabet mosuñu ci estomac mosuñu ci soppi mosuñu ci cancer mosuñu bépp jàngoro yoo xam ne dafa tëral mu ne jàngoro yoo xam ne dafa docteur te sëriñ yàlla yàlla mosuñu ci yaa rabbi yàlla yàlla dàqa ñu beekal ba faw yàlla yàlla mosuñu ñàkk ak wéradi yàlla yàlla mosuñu ñàkk ak wéradi yàlla yàlla mosuñu ñàkk ak wéradi yàlla yàlla baaxal suñu njaboot dundal njaboot gi baaxal njaboot gi barkeel njaboot gi dafa leen ay ax ni yaaw yàlla nañ xoomal yaa rabbi yàlla nekk ax ni yaaw yàlla nekk asri yaaw yaa rabbi yàlla buñ taxawaloo kenn yàlla buñ yëram talu yàlla buñ yoppalu yaa rabbi yàlla yàlla ma leen teraanga ju doy yàlla yàlla ma leen teraanga ju doy te wéeral seen cër wéeral seen xel wéeral seen roow wéeral seen bas-bas barkeeb alquran barke asmaa laay wa sifaati barke Faati ak salaatu Faati barke Mawlana Alaaji Omar Ndaw barke ay Papa Sakho di taalaanu mu ne ma sëriñ bi mu ne gannaaw loolu mu ne mu ñuy yëgal mbooloo mi mu ne suñu mbokk taalibe yoo xam ne ñoom bañ a xarmal dem penku ren mu ne mu ngi yëgal mbooloo mi ñu yëkku ci mbooloo mi defal leen dogi ñaan yàlla yóbbu leen ci jàmm delloo leen ci jàmm def leen xajju mabroor mu nekk yi njëkk mooy bay xablay kumba ci kër Modje mu ne mu ngeen tàggoo pour yoonu penku mu ne xar ma dem penku ren su ko yàlla dogalee kii topp mooy Papa Moot doomu Baraji Njool moom it mu ngi tàggoo yoonu penku su ko yàlla dogalee bëgg na dem penku ren kii tege mooy Alaaji Hummi ci kër seet gu mag Alaaji Hummi mu ne moom it mu ne tàgg yoonu penku mu ne bëgg na dem penku ren su ko yàlla dogalee mu ne ñoom ñetti ñooñu ñoom ñoo ci moom tàggu moom mu ne ñoom fañ bëgg a dem penku ren moo tax moom moo ko fii ci julleekaay bi ci defal leen dogu ñaan suñu ngone suñu day ci siyaare ba mu ne moom dana ko fa waxaat mu ne am nañu toog foofu ci yeneen dëkk yi boo ko ci yeneen dëkk sa ba waxtaan du na gën tasaaroo mu tàggu leen mbooloo mi yëpp ñu defal leen ñaan ak yàlla yàlla yóbbu leen ci jàmm delloo see leen ci jàmm may leen wér gu yaram may leen wér gu wax ne ci may defee farata yi yàlla buñ fa feebar yàlla buñ fa feebar le yàlla buñ bëree la alal yàlla ma def ponk yi ba mu mat ñu boo ko ñu ci jàmm fekk ñu ci jàmm bu kenn manqué ci sargal leen ci jàmm képp kuñ tàggu rek yàlla nga sargal leen képp kuñ tàggu yàlla nga sargal leen képp kuñ tàggu yàlla nga sargal leen barke Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala anhu mu ne ñu defal leen ñaan mu ne yàlla yóbbu leen ci jàmm te may leen yóbbal bu doy mu ne foofu nag ñaar moo fay yóbbal mu ne yoonu Makka ñaar moo fay yóbbal mooy xalal ak wér
mun loolu moo fay yóbbal ñaari boo ci manqué rek yow moom dana métti ci yow soo wéri dee doo ma def ko kii mu mat ndax nit ñi fañ bëri te bara bi suriyaante soo amul xalal dana métti ci yow ndax lépp loo am na koy jënd lépp nga jënd lépp nga jënd mu ne kenn ku ne jàng Faatiha Faatiha ñetti la ayatul kursi ñetti alam nasara Falaq ak Naas salatul Faatiha mu ne ñu ñaanal ñu xaral bépp yàlla yóbbu leen ci jàmm delloo leen ci jàmm bu ñu am benn gàllankoor Amin.